mu jébbal ko boppam àddina ak alaxira waaye sëriñ bi jëlaat ko dugal ko ci biir njabootam. soxna Aida kon bu weesoo loolu yi ñu jot a développé ci diggante jigéen ak góor ak taxawaayam day ab taalube bu liggéeyal sëriñ bu mat sëriñ te ab taalube nag bu xasal liggéeyal sëriñ bu mat sëriñ kenn ci àddina mënulaa tee jariñu ndax sëriñ Tubaa moo ko wax ndax ak taalube sëriñ Tubaa ko indi ci kaw suuf ba noppi nag digle ab taalube ni mu war a mel dafa waxoon ni isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu xasada nee na muy murit mooy ki nga xam ne bëggul dara foo ko fekk muy dem rek wut ngërëmul yàlla mooy yitteem te ngërëm loolu yi yaa ngi koy amee ci nangoo liggéey waxaat ne waq di xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hëblahum maaraamu sama yoon wi yow yàlla képp ku fiy muritu su nangoo liggéey sax ci di ma liggéeyal na nga faj aajoom sunu boroom na nga sax ci di faj aajo yi képp koo xam ne sax na ci di ma liggéeyal kon taalibe bu saxee ci di liggéeyal sëriñ bi ni mu waree bu matee ab sëriñ boo ko toppee jariñu sëriñ Béthio nag day sëriñ bu mat sëriñ ndax sëriñ Saliou ko def ndax sëñ Béthio li ne ci moom ba mu ne def naa ko ci soxna Aida loolu day mbirum yàlla ndax ab sëriñ lay njëkk a taxaw mooy sëriñ jëmmi sëriñ la notion de sëriñ ici au Sénégal bu ñu nee baatu sëriñ le terme a été galvaudé mooy c'est devenu quelque chose de très banalisé par moment mooy bu ñu nee sëriñ mënees na koo jox appellation yu bari ma ne ku ne mën naa tudd ab sëriñ fii ci réew mi waaye sëriñ dafa am sëriñ am sëriñ am sëriñ am dinaa la jox juróomi type de sëriñ balaa ma lay indil sëriñ Béthio ab taxawaayam muy sëriñ bu mat sëriñ sunu réew mi danañ woowee sëriñ juróomi nit yu bokkul kenn ku ne bokk ak sa morom fonction waaye ku ci nekk dañ lay woowee ab sëriñ moo tax bu ñu nee sëriñ tamit leeral lan mooy sëriñ bu mat sëriñ day doon farata bi ci njëkk mooy sëriñ boo xam ni dañ koy tuddee sëriñu lasraar mooy koo xam ni day gëstu ay secret nga xam ni nit day ñëw ci moom mu yori pettaawam wala léeg-léeg mu di la gisaaneel wala léeg-léeg mu yor suuf di ci xool wala léeg-léeg mu yor ndox wala léeg-léeg mu ne day dugg xalwatu ngir xool sa mbir boo xoolee sa mbir génn ne la yow de sa àdduna nangam ak nangam ak nangam jot nga ko cee dund waaye di nga ci dundaan nangam ak nangam lii lu neex la lii safaan la safaan wi nag soo ci bëggee mucc da ngay génne nangam ak nangam ak nangam nga xam ne kooku dañ naan sëriñ bi léeg-léeg nga dégg ku ne la am naa sama sëriñ bu aay waay nga ne ko foog ne mu ne la mu nga bërëb sàngam nañ dem ma yóbbu la fa ngir mu baaxal sa mbir kooku sëriñ lañ koy woowee mooy ki nga xam ne day jàppale jaam ñi ci seen wàllu àddina kooku dañ koy woowee sëriñ kooku nag liggéey boobu muy def léeg-léeg mu defee ko noo xam ni suñu borom bëgg ko léeg-léeg mu defee ko noo xam ni yàlla bëgg na ko mooy di ñaanal nit ngir lan ngir ay xéwalam yokku ngir ak muccam yokku ainsi de suite kooku sëriñ lañ koy fii ci Sénégal mooy sëriñ numéro 1. am na deuxième type de sëriñ sëriñ numéro 2 fii ci Sénégal mooy sëriñ bi nga xam ne mën nañ ni kiy jàngale alxuraan kooku sëriñ la sëriñub daara yonent bi nee na daa bokk ci ñi gën ci nit ñi mooy ki gën ci yéen mooy ki mokkal alxuraan te di ko jàngale kooku numéro 2 la ab sëriñ la fii ci Sénégal muy def liggéey bu tedd. sëriñ numéro 3 sëriñ numéro 3 mooy ki nga xam ni moom la ahlul tasawuf wala ahlul sariya di tudde cheikhu taalim cheikhu taalim mooy kan mooy l'enseignant ki nga xam ne daa mokkal ni ñuy jaamoo yàlla ndax suñu borom day wax aqimu salaat wa atu zakati taxawal leen julli sàkk leen sarax taxawal leen weeru koor wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiqin julli leen woor leen waaye sunna mooy ñëw jàngal la nu ñuy jullee luwaay yi nga xam ne mooy sarihatul islamiya moo tënk jaamu yàlla naka lañ koy defee muy kayfiya gi mooy nu ñuy pratiquer suñu diine sëriñ bi lay jàngal loolu wala ustaas bi la koy jàngal wala conférencier bi la koy jàngal kooku dañ koy tuddee ab sëriñ mooy day ñëw mokkal yi fii ba noppi di la ko jàngal dafa nuroog tuuti jàngkatu alxuraan bi nga xam daa mokkal ay di la ko transmettre di la ko jàngal loolu nag mission bi yonent bi ñoom ñaar ñii ñëpp kenn ku ci ne yaa ngi ci mission yonent bi ndax suñu borom dafa wax ne yonent bi yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata mooy sëriñub daara kooku dañ koy yooyu sëriñ wa yatlu alayhim ayaatihi mooy ki nga xam ne mooy jàngale aaya yi yatlu alayhim ayaatihi ki nga xam ne mooy jàngale alquran gis nga kooku dañ koy seexu taalim waaye wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata ki lay jàngal alquran ak addis di la ko faram-fàccal di la tafsiral nga xam ne c'est un conférencier dañ koy tuddee waxtaankat
kooku mooy sëriñ numéro 3 sëriñ la fii ci Sénégal kooku mi ngi yor mission bi yonent bi ndax dañoo bokk ci borom xam-xam yi te yonent bi dafa wax ci hadiis ni al ulamaa'u warasatul anbiyaa kon dañ koy woowee sëriñ. am na sëriñ numéro 4 sëriñ numéro 4 mooy kat mooy sëriñ bi nga xam ne sëriñ la ñu ne lu tax ñu ne parce que baayam sëriñ la sëriñ la lu tax ñu ne parce que maamam sëriñ la. masalan fii ci Sénégal nun di ay taalibe murit boo xasee sant Mbàkke boo nee bërët ñu ne groupe mooy dañ lay màggale sa maam muy Sëriñ Tuubaa boo xasee sant si ñu di la darajaale sa maam di la màggale sa maam nga xasa sant ñas ñu ne ah sunu maam bàyyi ñas képp ku meññeekoo ci moom boo dikkee dañ lay màggal dañ lay teral ngir sa maam ndax sa maam day ku baax. naka noonu ak yeneen sant yi tedd yi fi nekk yëpp lan moo tax mooy kii dañ koy woowee sëriñ diw lan moo tax mooy maamam sëriñ la gis nga kooku mooy sëriñ numéro 4. waaye am na 5e type de sëriñ 5e type de sëriñ nag mooy wasilatullah mooy sëriñ bi nga xam ni moom li yitteem li ko def sëriñ du yor ay secret di la gisaaneel ngir defar sa àddina déedéet li ko def sëriñ du mokkal alxuraan kese di ko jàngale déedéet li ko def sëriñ du xam ni ñuy jàngalee diine di seexu taalim kese xam ni ñuy jàngalee diine di la ko jàngal déedéet waaye li ko def sëriñ it du maamam mooy sëriñ wala baayam mooy sëriñ tax mu doon sëriñ ndax xam ngeen ni yéen sëñ Béthio ñeent yii ngay tudd yëpp ñeent yii ngay tudd bu dee seexu bu dee koo xam ne day jàng day lasraar di xooli secret doxul ci loolu kon li ko def sëriñ leneen la bu dee koo xam ne daa mokkal alxuraan di ko jàngale moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaay salaam xam nga ni mokkalul woon alxuraan nii mën koo bind kon mënoo koo tuddee koo xam ne daa jàngoon alxuraan nabiyul ummi la ko alxuraan tuddee le prophète illettré xam-xam daa ne ci moom waaye boo bindoon arabe du ko lire le prophète illettré mënu woon lire par les lettres ki mënta lire par les lettres xam nga ni kooku du mooy dikk di la taf di la jàngal ay araf naan la alif ba déedéet xam-xam lay def ci yow kon deuxième type de sëriñ boobu bii sëñ bi danaan la alxuraan moom waaw laa ci xàmmee ndax daa nuroog neuf ñetteelu sëriñ bi nga xam ni it moom dafa mën a jàngale sariya mën laa wax nu ñuy pratiquer diine julli gu yàqu nu ñu koy defaree tax mu doon sëriñ bokk la kooku juróomeelu type de sëriñ mooy wasilatullah mooy kan mooy sëriñ bi nga xam ne li ko ñor ci yow du rek sa place bi gën a dox du rek examen boo examen boo def nga réussir ko du loolu kese waaye du rek bureau ba nga mën ci déedéet du loolu kese sëriñ boobu li yitteem ak objectifam ci kaw suuf mooy fexe ba nit ñi taqoo ak seen borom mooy fexe ba nit ñi baax mooy mission Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy day defar nit sëriñ boobu li ko indi ci àddina mooy defar nit defar doomu aadama moo tax yonent bi wax ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yonent bi dafa wax ni li ma wàcce ci kaw suuf mooy yàlla dafa maa yónni ngir ma ñëw mottali si jikko yi rafet yi ma mottali si ko looy mottali lu nekk nag lu ñu tàmbale woon la kon gis nga ni dale ci Seydina Adama ba ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn mission la yonent yëpp am mooy defar jikko kooku mooy wasilatullah moo tax alxuraan ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laxallakum tuflixoon su ngeen ma gëmee ragal leen ma su ngeen ma ragalee daw leen ngeen wuti wasila trouver le moyen de vous rapprocher d'Allah mooy koo xam ne da leen di jegeeñal seen borom kooku du leen jàngal alxuraan kese du leen wax diine ji nuñ koy pratiquer kese loolu information la tudd waaye day ñëw ngir former leen sëriñ biy former nag kooku mën naa bañ a sant woo xam ne ay maamam ay sëriñ lañu sëñ Béthio sëriñ Saliou woo ko def muy sëriñ xam nga ni doone ay maamam sëriñ lañu kon sëriñ gi mu doon woo ko ci ay maamam déedéet mbirum yàlla day cërub yonent bi loolu lii la sëriñ Saliou wax ni sëñ Béthio jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man te képp ku ko def dina ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm te dana def lu ma neex kon sëñ Béthio li ko def sëriñ du mën a dugg xalwa di lasraar déedéet li ko def sëriñ du mën a jàng alxuraan te di ko jàngale déedéet loolu ba léegi bokkul ak sëriñ bi ma lay wax li ko def sëriñ du maamam wala baayam sëriñ la mu judd ca doon sëriñ ñu ne sëriñ diw déedéet ndax ay maamam kenn daawu leen woon raamal waaye li ko def sëriñ du mën a conférence di jàngale diine ak ni ñuy pratiquer seen borom li ko def sëriñ mooy lay ab sëriñ mooy leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu lii nga xam ne mbirum yàlla di mission yonent bi loolu lii la sëriñ Saliou ne ko bis ni tey def naa ci yow loolu ñuy wax ak ceex sëñ bi ne ko mbàkke lu di ceex mu ne ko du loo mën a xam waaye jàppeel sama digg ak yow nii ñaari ndabi ndox nga jël wattu ndaa di tàng ci lii di sotti ci lii nit mënu caa xam lu dul lu tuutee ni doq yi wadd ci diggante ñaari ndab yi ndax li ma def ci yow kon gis nga ni la ko def sëriñ mooy li sëriñ Saliou def ci moom gis nga mbir moomu léeg-léeg mu feeñ ci koo xam ne maamam sëriñ la baayam sëriñ la waaye léeg-léeg mu génn foofa léeg-léeg mu feeñ ci koo xam ne
daa jàng alxuraan mokkal ko di ko jàngale waaye léeg-léeg mu feeñ ci ku jàngul ni mu feeñe woon ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye léeg-léeg mu feeñ ci koo xam ne c'est un conférencier da lay jàngal sa diine nu ñu koy pratiquer waaye léeg-léeg mu feeñ ci koo xam ne du la jaarale foofa waaye day xam yàqu-yàqu jamono. juróomeelu type de sëriñ boobu bii kooku moo waral ñu naan wasilatullah kooku la yàlla ne topp leen ko ngeen jaayanteeg moom ngeen liggéeyal ko mu dindi ci yéen ay mbon-mbon te def ci yéen ay baax-baax looloo waral suñu borom naan atihullaha wa atihu rasula wa ulil amri minkum topp leen yàlla topp yonent bi wa ulil amri minkum ak ki yor ndigal ci yéen kooku mooy ki ñu def ci moom mbir mi. gis nga buñ defee ci yow mbir mi nag da ngay mën a defar nit résultat sëriñ boobu mooy day fekk ku bonoon mu baaxal ko na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam defoon ak sahabatu rasul yi moo daan fekk koo xam ni daa nekkoon ca mboy ga di contre l'islam ak di ko xeex yonent bi jële ko ca mboy ga dugal ko ci biir l'islam ji defar ko ba ay jikkoom rafet moo daan fekk ab yéefar ku daan jaamu xërëm mu jëlee la ci xërëm ga dugal la ci biir l'islam moo daan fekk ku daan xeex l'islam jëlal ko mel ne Xaalid ibnul Walid nga xam ni bu ñu pertee xareta boobu Xaalid a tax waaye bu ñu gañee fatxu Makka Xaalid ibnul Walid bokk na ca ña tax ñu gañe fatxu Makka liggéey boobu bii nga xam ne mooy liggéeyu l'islam wa innaka la ala xuluqin azimin nga xam ne yent bi ko yàllay tagg taggewu ko ci juddu bu rëy taggewu ko ci mën a jàng rek taggewu ko ci mën a jaamu yàlla rek waaye da koo tagge ci mën a mooy am jikko ju rafet jikko ju rafet jooju nag nga xam ne mooy résultat de l'islam sëriñ bu mat sëriñ mooy ki nga xam ne daa am capacité dugg ci mbooloo mi ñëw fekk fa ñoo xam ne dañoo bonoon mu baaxal leen liggéey boobu bii dale ca aadama ba ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne donn nañ yonent bi ci ginnaaw gi loolu moo nekk seen mission loolu mooy defar nit mooy defar doomu aadama jëmmi defar nit googu nag Serigne Béthio day koo xam ne ba àdduna sosoo ak léegi li mu defar ci ay jëmmi doomu aadama moom mësee su ko dégg ma bàyyi waa régie bi ñu dalal suñu gan yi dugalal ñu tuuti vidéo en attendant ñu dalal suñu gan yi boo ko defee ñu dellu siwaat ci plateau bi dellu siwaat ci waxtaan wi. leer na ma ni soxna Aïda nii daa bokk ci li ko Serigne Touba fayee barke Serigne Touba waaye soxna Aïda bu ma wone woon ni mu demee maa ngi moom kon dara du ko jàll ndax dama ko ñëw damaa ñëwul di wax loolu ndax lu nëbbu la secret la. jullit yi ñu demoon ci régie bi déglu diggante Serigne Béthio ak soxna Aïda Saliou fi ma taxawoon mooy ci ab Serigne ba léegi dañuy jaawale la notion de Serigne bu mat Serigne un guide authentique Serigne Touba dafay wax ni quiconque n'a pas été formé par un maître spirituel rencontrera des épreuves terribles car celui qui n'a pas de guide valable Satan se chargera de le diriger partout où il passe dans les voies de la perdition waxaat ni man talabal wusulu lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamin fi zahirin wa batinin anistabil Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bëgg ngaa yegg ci yàlla nee na nga fexe ba ngoy ci sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu ñu ciy ngoyee mu ne da ngay fekk koo xam ne day sëriñ bu mat sëriñ un maître spirituel est différent d'un maître coranique mën a jàngale alquran lu ko gën amul gën ci yow ndax yonent bi nee na xayrukum ki gën ci nit ñi mooy man ta'allama alqur'ana ki mokkal alquran di ko jàngale waaye bokkul ak wasilatullah déedéet nit ki mën na lay jàngal alquran te li la tee yegg ci yàlla xamu ko nit ki mën na lay jàngal alquran nga mokkal laam banaasi te li nga xam ni mooy say taq-taq say ëyi bi xol xamagu ko bokkul ak sëriñ bu mat sëriñ waaye nit ki mën na lay lasraar di la wax sa digganteeg àddina sa place bi danaa la yëngalal mu gën a dox bureau ba danaa fexe ba kenn du la ci mën waaye sa digganteeg sa borom la ca dox xamagu ko ba léegi nit ki mën na lay jàngal shariha di la jàngal julli gu yàqu koor gu yàqu asaka nuñ koy génnee muurum koor nuñ koy génnee nuñ ba sa ruu gi am ngërëmul yàlla nga bokk ci ñi alxuraan di wax ni yaa inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya jazaauhum inda rabbihim jannatun adnin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhum mooy ñi nga xam ni ce sont les bien-aimés d'Allah yàlla da leen a gërëm mën ngaa foor loolu ci yàlla te doo am ngërëmul yàlla sëriñ bu mat sëriñ nag lay njariñam lay utilité mooy day def résultat ci nit du ñëw rek naan la dama lay baaxalal sa àddina kese ndax sa àddina mën naa baax te doo dara ci yàlla du ñëw rek ne la dama lay jàngal alxuraan li alxuraan di baax kese ndax mën ngaa mokkal alxuraan te doo ko jëfe du la jariñ du ñëw rek di la former kese ndax nit ki mën ngay pratiquer sa diine ba léegi ay ëyib nekk ci sa biir xol te ëyib yooyu kum nekk ci sa xol doo yegg ci yàlla mukk sëriñ mat sëriñ nag da lay def ni jigéen di def yére da lay fekk nga tilim mu dugal la ci sumb bu njëkk bi daan mu xay la xay ni ko soxna yi waxee
bu la dugalee ci ndox mi noonu daal di lay génne dugal la ci sumb bu njëkk bi fete la ba nga set mu génne xool dugalaat la ci ñaareelu sumb bi gis nga bu noppee ci yow ba weer la ñëpp lay bëgg a sol mooy sëriñ mat sëriñ day fekk nit ku ñëpp xeet mu fexe ba fóot ko ba mu set taqale kook boroomam liggéey boobu yi képp ku fi mës a wàcc di liggéeyal yàlla bu ëllëgee yowmal xiyaam sa payoor dëgg-dëgg mi ngi nekk ci ñi nga defar moo tax Ahmadu bi mu ñëwee ngir wane ni ndigal loolu yàlla wax muy amru googu man la ndax amru day ñëw ci alxuraan ñaari yoon day ñëw di firi ndigal day ñëw ci di firi mbirum yàlla yaa ngi dégg amran min hindina inna kunna munzirin loolu amran mbirum yàlla waaye amru day firi ndigal mooy ndigalul yàlla ndigal loolu nag day ñëw tudd amru mooy ki yor ndigal wa ulil amri moo tax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee baatu amru googu la njëkk a jël bi Sëñ Tuubaa ñëwee sax bëgg a déclarer ni moom moo yor mbir mi lim njëkk a wax mooy amarani rabbi mooy am naa ordre de mission yàlla jox na ma cërub war a defar jaam ñi mën ngaa baax xeetu baax gu ne waaye amoo mission war a defar adduna defar jaam ñi ndax jaam ñi balaa nga leen a defar da ngay xam seen taq-taq xam lan mooy seeni ayib sëñ bi mu dikkee dañuy amarani je m'en donné l'ordre donc j'ai l'ordre de mission amarani rabbi je m'en donné l'ordre de proclamer c'est-à-dire de dire haut et fort bi amarani rabbi bi an sariha bi annani himman wa malazun wa mafzahun faman arada al khayra fi kilta yi daareeni alors fal yalus bi je m'en donné l'ordre de proclamer c'est-à-dire de dire haut et fort que je suis l'asile le recours et le refuge yàlla nee na ku bëggoon a aaru man la ku bëggoon a wéeru man la Ahmadu waaye ku bëggoon a mucc it man la Ahmadu képp koo xam ne nag faman araadal xayra ku bëgg ngëneeli fii kilte yi daaree ni fii ci àddina ak ëllëg yu man xëyam fal yalus bii ñëwal wéeru ci man ñëwal topp ma loolu mooy ndigal gis nga bi Serigne Saliou ne sëñ Béthio bis ni tey képp ku bëggatee jébbalu na nga ko nangul ndigal laa ngoog ak wëral réew mi jàngaleel ma nu murit di mel yor ndigal digal naa la képp ku bëggatee jébbalu na nga ko nangul ndigal laa ngoog bi sëñ Béthio wëree àddina ba tey suñu jonn yàlla tey jii li mu defar ci ay nit ñu yàqu woon ba ñoom ci seen bopp ñoom ñi yàqu woon ñàkk yaakaar ci seen bopp seeni wéyjur ñàkk yaakaar ci ñoom àddina ñàkk yaakaar ci ñoom sëñ Béthio jële leen ca mboyka moo tax sëñ Béthio dafa mën xam nga sëriñ bu mat sëriñ nooy xamee ni mën na mooy day fekk ku yàqu ba ñépp sànni ko mu fore la ca mbalit ma fëgg la ba nga set fóot hôpital toog ca hôpital ba di ko fa xaar bu ñëwul faju si du wér sëñ bi xam ne ñi ëpp ci malade yi nag faju jiwuñu mu ne malade yi comme faju jiwuñu nag man damay ubbi sama clinique boo xam ne fa malade yi nekk dama leen fay fekk mooy ci mbedd mi ca la for ay junjungam xam na ni bu duggoon ci ak koñ bi di woote ay séance de naafila àddina mën nañ ko bañ a dégg bàyyi bu saako da daan wax ni jàng téere yépp mokkal ko dégg sa jamono moo ko gën boo déggee sa jamono da ngay xam sa yàqu-yàqu jamono lan la ndax malade balaa nga koo faj da ngay xam lu ko feebar moo tax boo demee hôpital dañ lay defal analyse sunu waa ji li mu njëkk a def mooy analyser jamono xam ne ndaw ñi mu bëgg a defar mooy ndaw ñi ne ci mbedd mi mu samp bâcham ci mbedd mi di tëgg ak di fecc nga xam ne léeg-léeg da ngay romb ne kaa leen dem seetaani sëriñ bay fecc ca pecc ma muy fecc ca lay toje sa xol wax ak yow sëriñ Saliou dugg ci mu dëj la ci basang yi def ci yow alxuraan def ci yow addis def ci yow bëgg Serigne Touba sëñ Béthio lim defar ci ay nit yu bëgg Serigne Touba ñi mu jébbal Serigne Touba ñoo xam ni naruñu woon a baax ci àddina mu defal leen bañ jekk jébbal ko Serigne Touba loolu du ci morom waaye sëñ Béthio lim liggéeyal Serigne Touba ci xasidaam yi ñim fekk mësuñoo mokkal demuñu daara ja jàng ay tubaab ba yooyu seeni diplôme mu dugg université yi toj ko Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dugg Gaston Berger dugg Lyon dugg Paris dugg Bordeaux dugg Genève dugg Toulouse fekk fa ay ndaw yoo xam ne ay tubaab lañu yu ñuul mu fexe ba toj seeni xol def ci ñoom xasaayitu Serigne Touba jébbal leen Serigne Touba boobu résultat sëñ Béthio du ci morom waaye ñi mu fexe ba ñu sóobu ci liggéeyal Serigne Touba di leen liggéeyloo yóbbu leen xel kom mbooloo moom yi mépp boo leen dajalee muy liggéey bu rëy mu liggéeyal ko Serigne Saliou 1946 ba sunu jonn yàlla tey mu jëkki ba yàgg nag dajale mbooloo mépp daal ne lii Serigne Saliou def ci man du ndono ndax sama bàyyi kuli la tudd ak a baax waaye li ne ci man bokkul ak li kuli def ci man kuli yar na nu tubaarkàlla fexe na ba jàngal nu tubaarkàlla waaye mbirum yàlla mi tax nu may raamal mooy li Serigne Saliou def ci man daal ne bis ni tey nag mbirum yàlla moom mii ñu ne mu ne soxna Aïda Saliou mii laa ko def ci moom bis ni tey lépp lu Serigne Saliou defoon ci man ñu ne mu ne def naa ko ci moom soxna Aïda nag di